waaw mi ngi nii xam naa ni dina leen jaaxal trop waaye maa ngi nii ak benn ndaanaan l'artiste international comédien ndaanaan ki nga xam ni 2020 ba tey moom moo téye comédie bi waaw xajalu ci kenn dëgg neexul tey nag Kaaw ñu ngi lay ziar. waaw Cisco maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi am jàmm bu wér a wér a wér a wér. waaw mais ñu ñëw Touba Mbacké fekk la fi nga ñëw def déplacement ci bésu màggal gii d'abord dañ lay laaj lan mooy sa teewaay fii ba pare. waaw doonub taalibe balaa dara xew doonub taalibe mu nekk ci ñun avant ñuy doon dara waaw kon loolu dara du ko dindi màggal moom ku ne xam na ne Serigne Touba bi mu koy wax waxul sax murit yi te ni képp kuy jaamu yàlla bu bis bi delisee santale leen ma suñu borom waaw bis boobu moo ñu indi ñu koy santale yàlla di ñaan yàlla ñëpp yokku ci ñi ñëw ak ci ñëwut yàlla na ñëpp yokk. waaw ñu gis nga ànd ak sëñ Medoune Seye borom tawféex gis ne wax dëgg yàlla ci départ bi ba tey ngeen di def ay escale di berne nit ñi ci yoon bi ñu egsi ngeen continuer di berne xaside di jolli gars yi di jàng alxuraan jamono yii nii Kaaw lan lay yëg ci xolam. waaw li may yëg ci xol bi mooy mbégte laay yëg kontaante laay yëg Medoune Seye nag sëñ Medoune Seye kenn dootu ko présenté nit ki nag bu ñu nee fa nga ni la nit ki def di olof Njaay di wax naan nit boo ko defee nen rek ni mu la defa tax waaye daf maa téye bëggal ma boppam téel ma boppam te àdduna kuy dund di def yëfi nit Cisco yàlla moo def loolu ba pare mu bëggal ma boppam ba pare nekk koo xam ne dafa ëmbul nit ku yaatu la waaw màggal gi ren mu ne ma nag am naa yéene nga ñëw taral ma am naa yéene ñu ànd man ak yow waaw nag loolu bu ma ko xasee ba wax ma ko du ma def lu dul defal ko li mu bëgg ndax ci itey jaam ñi lay taxaw fu mu toll waaw loolu mbégte la te muy taalibe Serigne Saliou nekk ku bëgg jaam ñi ku bëgg jeunesse bi kon kooku dañ koy fekk si ci yoon wi nag mbégte la waaye damay wax ne ndogal yi ci am yëpp yal na suñu borom defal seen i borom jàmm waaw ndax ñoom ñëpp yiw rek lañ doon wut si waaw yal na suñu borom def tawfeex ak taysiir macha allah. yàlla na suñu borom def tawfeex def taysiir mu doon ay kaddu Kaaw. léegi dernier mot bi dama bëggoon laaj la en tant que artiste comédien nga ñëw màggal si xam nga di nekk sur le terrain nit ñi foo romb nit ñi kaaw nan ngay gérer loolu. waaw li may gérer loolu mooy wàcce sama bopp doonu taalibe jël Kaaw teg fële su ma bëggee ànd ak ñëpp damay wàcce sama bopp jël Kaaw teg fële. taalibe bi daal moom màggal. très bien taalibe bi laa ñëwee ci Touba moom laay fas yéene dunde xale bu ndaw na ma téye ñu waxtaan def yëfi taalibe def yëfi ndongo pare nañ ci waaw franchement def yëfi ndongo def yëfi taalibe waaw jeex na waaw tey fii moom maanaam li ñuy wax star fooru fi bu la nit bëggee nag dajeeg yow saafoonteel ak moom mais wan ko jikkoy taalibe defe naa looloo foor fii. fi sax sëñ Bamba mooy star bi. mooy star bi sëñ Bamba kenn benn star moo am muy sëñ Bamba Xaadim Rasul waaw macha allah. bëgg ci yow kontaan naa ci yow jëf yow. sama gars yi waaw gis ngeen mu nekkoon.